réew mi fii mu nekk ni da ko war a dépassé tey jii Sénégal war naa mën a avancé bu baax kon nag ñu ngi koy nuyu bu baax di leen siyaare jaa ngeen jëf. voilà kon mbokk yi ni ngeen ko gisee ñu ngi fii ci permanence bu Mbacké li nga xam ne moo nekk fii ci diwaanu ko Touba ñu nar a amal li nga xam ne nag moom moo di seen déclaration ndaxte itam ñu ngi ñaawlu bu baax a baax li nga xam ne préfet bu Ndakaaru daal dina koy def wante itam ñoom jamono ji wax na ne danañu daal di amal li nga xam ne nag moom moo di seen meeting comme nañu ko bëggee gis ngeen ko noonu danañu amal seen meeting comme nañu ko bëggee Serigne Cheikh Thioro Mbacké ngeen di gis noonu ci biir am direct la ci Buzz 221 gis nga ko noonu gis ngeen ko ñu ngi fii ci permanence bu Touba Serigne Cheikh Thioro Mbacké ak itam Serigne Moustapha Diouf Lambaye moom nag démb bokkoon na ca ñi nga xam ne nag ñoom la ñu jàppoon tey nag ñu nekk fii nar a génne ay kàddu. xaaral ma lancé direct bismillah. C'est bon. salaamaaleykum wa rahmatulah salaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di jiital ci nuyu ba siyaar bi Cheikh Mamadou Mountakha di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi loolu te wér di ko ñaanal xalifa généraux yi ne ci réew mi yëpp. déclaration bi nag tey du gudd ñaar rek ko waral ku ci ne gis na démb président Ousmane Sonko ci page Facebook am annoncé woon ne ni suba dina ñëw Touba muy tey jii ci àjjuma bi bu ñëwee dina siyaare Sëñ Amdi Modou Mbenda bu paree dina dem ci jumaay Touba ji jullee ji fa àjjuma. démb nag yëg nañ ne am na ministre boo xam ne def na ay réunion mook ay gaayam fay ay nit pour ñu taxaw ci buntu jumaay Touba ja yuux fa mel ne ay militant Pastef lañ ngir buñ paree ñu giñ ko waa Pastef. loolu maa ngi xamal Sénégal yëpp comme ni ko président Ousmane Sonko baaxoo di defee mooy bépp xeetu manifestation bu mas a woote dina wax man mi ma génn jàkkaarloog askan wi xamal leen ne leen am manifestation boobu Touba concerné wu ko ndax war ma koo xamante ni jox na ko Touba ndax Cheikh Mamadou Mountakha ku nekk dégg na ko mu ne Touba bëggul kenn ku fa def yëngu-yëngu politique. kon mi ngi wax militants yi ak sympathisants yi rendez-vous bi Mbàkke la du Touba képp koo xamante am nga yéegu-yéegu def manifestation nga bàyyi ba 15 heures ñu daje Mbàkke def suñu manifestation
moom day ñëw si jumaa julli ji buy julli ji dina ànd ak délégation bu restreint comme ñi mu àndal jóge Dakar bëggul benn militant gunge ko wala benn sympathisant képp koo xamante am nga soxla yooyu dox nga dem doxi ko moom day ñëw di sooxe ndigalu sama borom muy julli ajjuma bu paree génn dem fañ ko dalal mu dem ñibbi képp koo xam ne def nga fa dara nag nañ xam ne du responsabilité Pastef responsabilité waa APR lañ ndax boobu ba léegi ñuy interpellé mais jumaa ji moom kenn moomu ko ni fa Macky Sall am droit bu ñëwee ajjuma fekk fu mu jullee fa jumaa fi keneen nag keneen amee ko droit noonu la ci président Ousmane Sonko amee droit kon lépp lu xew ñu ngi jël murit yëpp témoin ak taalibe Sëñ Tuubaa yi xam ne concerné wul Pastef concerné waa du Pastef ñu bëgg a yàq la loolu moo waral leen déclaration bi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. Serigne Cheikh Thioro Mbacké moo doon def li nga xam ne moom moo di ab déclaration di wax ne lenn ci gars yu APR yi daa am ñoo xam ne dañoo yebal lenn ci ndawi APR yi ngir rek ñu yuuxale Ousmane Sonko ca jumaa ja nga xam ne nag moom la Ousmane Sonko fas yéene julli ji dafa nga Cheikh Thioro Mbacké ngeen gis noonu ñu fas yéene génn nag daal di dem manifestation bi nag daañu ko amal tey jii foofee nga xam ne moom moo ji ci diwaanu Mbacké en direct la ci Buzz 221 abonné leen waaye itam tey partagé li nga xam ne rek moom moo di live bi Serigne Cheikh Thioro Mbacké ngeen di gis noonu muy génn ci bitti gis ngeen ko noonu dañuy daal di génn rek ngir wan leen ñamaale ñu waay asalaamaaleykum mbokk yi maa leen nuyu di leen ziar comme ni ko Fallou waxee Moustapha Gala assoé massification bu Pastef section communale bu Touba waaw comme ni ngeen ko gisee rek tey ñoo ngi nii ci manifestation ba nga xam ne dañu ko amal Mbacké tey ci ngoon à partir de 15 heures comme ni ko sëñ Cheikh waxee sànq nag am na ministre boo xam ne yebal na fi ay nit bu bëgg ñu dem ci jumaa ji bu ko président Sonko di julli ñu defar di yuuxoo naan Sonko nga xam loolu concerné wul Pastef benn leader Pastef demu ba président Sonko mooy dem julli ji comme ni ko citoyen yëpp dem amee droit def ko comme ni ko murid yëpp amee droit def réew mi Mbacké la ngoon incha allah à partir de 15 heures dina dem Mbacké réew mi nday kenn moomu ko bàyyi kenn moomu ko manifestation bi ñu bëgg a def dinañ ko 15 heures na ñëpp dañu rompoye Mbacké ñu dugg Mbacké def suñu meeting ni ñu ko bëgg a def dañ ko def dugg ci Mbacké dem saafante ak sympathie nañ xam ne réew mi Macky Sall doonu ko ci nday doonu ko ci bàyyi ni mu amee droit defee ay yëngatoom tey barki dem balee mi ngi Thiès te lambar yi moo ko ay ministre ak ay responsable noonu lañ amee droit ñu itam def suñu yëngu président Sonko noonu lañ amee droit def ay yëngatoom ci réew mi fu ko neex dafay dem fu mu bëgg a dugg dafay dugg dañu ànd ak moom dugg Mbacké seeti militants yi seeti sympathisants yi waxu dem ci jàmm dikk ci jàmm lépp nag ci jàmm lañ ko defee buñ bëggee jàmm nag ñoom dinañ ko am buñ bëggee leneen dinañ ko am dañu lépp ci jàmm lañ ko def incha allah danañ dugg dem seeti seen militants ñëwaat ci jàmm ngeen fii ni mel fii militant yëpp ñu ngi fii patriote yëpp ñëw nañu fii dañu ànd moom gunge ko dem Mbacké ñëwaat ci jàmm ak salaam incha allah. macha allah comme ni mu ko waxee gis nga patriote yi ñoom ñëpp ñoo ngi fii wax nañu ne nag li nga xam ne moom moo di caravane bi fii lay déparé ngir jubali fa nga xam ne nag moom moo di ca diwaanu Mbacké. ñaari baat rek. benn maa ngi leen di leen ziar yéen ñëpp di leen wax ne leen gis ngeen gars yi dañu ñëwee ñun nag xeexuñu xuloowuñu bëgguñu kon boog lañ wax bëgguñoo xeex bëgguñoo xuloo dañuy ñëw teertu suñu leader mu ñëw ñu def suñu meeting leneen lu fi xew Macky Sall moo ko créé ndax Macky Sall nag moomu réew mi te doon wu ko ci ay parents tamit nag Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk mënuñu